والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا أئمة الشيخ اغفر لنا بهذا المحضر والتطهير بنظرة تأتينا بظفر yàlla ñuy nettali Quraysh ak yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba nga xamee ne Quraysh yonent feeñ na ak ooteem Quraysh yu bari kilifa yu bari ci Quraysh yi nanguwuñ ko sonnal ko lool ba tax yonent war a génn gàddaay yonent génn gàddaay nag ba muy génn mu ngi ànd ak Abubakar Siddiq ñu génn dem dugg ci xunt mu ñuy wax xaarul Xiraa foofa lañ nekk làqu fa bañ demee nag moom la yàlla di nettali waa Quraysh ne leen illaa tansuruhu ndéem dimbalewu leen ko moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam faqad nasarahu llahu dimbale na ko yàlla de yéen bu ngeen bañee dimbalewu leen yonent yàlla Muhammad yàlla moom dimbale na ko ca ndimbalam da nga xam ne lenn ndimbal du em ni moom de iza xarajahu ba génne ko alladina ñaaña kafaru weddi nañu ca ñooy waa Màkka yi yàlla ba nga xamee ne Quraysh génne nañ yonent yàlla Muhammad Màkka dàq ko mu génn ba muy dem mu ngi ànd ak Abubakar Siddiq bañ demee Quraysh yi topp leen bañ dugg ci menn xuntu moomu ñu nekk fa bañ fa nekkee am nañ fa ñetti fan Quraysh di leen seet rek di leen seet rek di leen seet rek seetuwaay bu nekk bu ñuy seetee rek seetee nañ ko waaye mënuñ koo gis ñëw nañ ba ci xuntu bi nga xam ne fi la yonent yàlla Muhammad dugg waaye ba mu fa duggee bàyyi ba ñëwee ba mu duggee rek ñu ne yàlla saxal ci buntu xuntuma genn garab gu rëy ba mu ko defee yónni jargoñ mu ñëw moom tamit rabb buntu xuntumi yëpp ba nga xam ne kenn mënta xalaat ne fii nit jaar na fi ba mu ko defee mu indi pitax mu ñëw noonu nen ci kaw garab gi de ba mu ko defee ba Quraysh ñëwee ba ak si foofu di seet ba taxaw ci buntu xunt mi ñu ne fii la dugg Quraysh ne fii nu fii duggee kii pax meeg li fi nekk yëpp bu fi jaaroon mu feeñ de bon duggut fii Babacar mu ne mu ngi jàq ba nga xam ne fi mu taxaw moom àndut ak sagoom du jëmmam moo ko tax a jàq waaye yonent yàlla Muhammad moom la bañ dara dal ko de looloo ko taxoon a jàq de mu ne Seydina mu ne Omar mu ne Babacar yonent ne Babacar dalal bul tiit nakay luy sa pexe loo xelaat ci ñaar ñoo xam ne génn nañ yàlla leen tax a génn te yàlla moo leen ñetteel ñaar ñooñu kenn mën na lu leen dara de dam ko defee nag Quraysh bi ñëwee ba ci buntu pax mi ñu ne fii yonent nekk fii parce que bu fi nekkoon yonent naan leen waxu leen dëgg de waaye yal na ko yàlla def ngeen gisee ko noonu rek da ngeen di wax dara du ci dëgg ba mu ko defee nag ba nga xamee ne Babacar jaaxle na lool ci yonent sallallahu alayhi wa sallam ak tiitam yàlla dal di koy wax loolu yi mu ne saaniya isnayni ñuy aji ñaari ñaareel muy Babacar ak yonent yàlla Muhammad isuma ba ñoom ñaar fil ghaari way nekk lañu ca xuntuma de ba nga xamee ne ñoom ñaar ñu ngi ca xuntuma di daw Quraysh bi nga xam ne bi yonent indee diineem pexe mu nekk mën nañ koo def ngir jeexal diine yonent yàlla Muhammad jooju waaye seen pexe yooyu yëpp dara antuwu ci de di yàlla yónni yonent bi ko demal wax ko demal jottali ko loolu foog dana àgg fa nga xam ne fa la yàlla bëgg mu àgg fa kenn mën koo taxawloo de da nga ko defee nag yonent Babacar terew mi ngi ci biir yonent ne ko Babacar dalal luy sa xalaat ci ñaar ñoo xam ne yàlla leen ñetteel tiital bul tiit Babacar moom tiit waaye nee na jëmmi boppam taxu koo tiit waaye lu lor yonent yàlla Muhammad rek moom buñ ko gisoon rey ko sax te yonent des fi ndax yonent moo ëpp njëriñ ci doomu aadama yi gannaawam bon gis nga nit koo xam ne yàgg naa bëgg a liggéey luy jëriñ doomu aadama yi ci loolu lay gën a xelaat lu koy jëriñ moom ci boppam parce que sa njëriñu bopp ci yow rek la yem waaye njëriñ loo xam ne nag dafay daj mbooleem mbindeef yi nga xam ne dañ ñëw sa gannaaw loolu mooy njëriñ de te xam ne Babacar nee na te loolu ci yonent bii la nekk bon bu dee di am mën naa dee yonent des ci ngir jëriñ loolu de su ko defee nag ci la ñuy xamee yonent yàlla Muhammad ak risalaam lu ko taxoon a jóg yonent yàlla Muhammad risalaam li ko tax a jóg yëpp
mooy doomu aadama na mat doomu aadama ci ni ko yàlla bindee ci ni ko yàlla terangalee su fekkee mënoo àgg ci terangay yàlla bu ko defee yàgg njaxal yi rek dana yéen a em de in humu illa kal an'aami bal humu adallu sabiilan loo lekk ak loo naan rek nga fi nekkee loolu su fekkee foofu rek la sa itte yem amoo benn itte de sa itte mooy dëgg-dëgg man mindeef yàlla def na ci man ay yëg yoo xam ne ak gis-gis yoo xam ne ñeneen ñi gisuñ ko te lii buñ ci àggee moo gën a baax ci liñ nekk bon nag naa rey sama bopp naa joxe sama bopp ngir ñoom ndax yàlla dimbale leen ba nga xam ne li ma bëgg a àgg si ci ñoom ci seen tarangaay bopp ci seen yëkkatiku ci seen baax ci ñu yëg ne yàlla moo leen bind ak loxoom moo leen teral loolu ku bëgg a teral doomu aadama foofu nga koy jaaralee ba nga xam ne yëg na ne ci boppam moom mooy borom teranga yooyu te dina ko mën a toxal feneen de waaye terangaay sa bopp kese loolu du teranga sa terangaay bopp rek la mu ne ko nag bul tiit waaye terewul Babacar a ngi tiit ba yonent bëgg koo dalal mu ne ko Babacar xoolal mu xool gis benn tali boo xam ne dafa mel ni yàlla ko tali foofu tali ba fam jeexee benn bateau ngi gaare mu ne ko xoolal bu ñu gisoon dañuy jaar fii rek dem dugg ci bateau ba dem suñu yoon tali nekku fa bateau nekku fa waaye kattani yàlla ngoo ak itam dalal jaamam de ba mu ko defee nag Babacar xelam door a dal mu dal di nangu xelam door a dal nag nekk nañ ci xuntu moomu ñetti fan yoo xam ne Quraysh ngi def lu nekk pour gis leen waaye mënuñ leen a gis de ba mu ko defee nag Babacar ak tiitam yàlla nga koy wax is yaqulu ba dana mu wax moom yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam li saahibihi ñeel aji àndandoom ja te mooy Boubacar Saddiq yonent koy wax di ko dalal de yonent yàlla wax na ne Babacar Saddiq mooy saaniya isnayni mooy ku ñaareel aji ñaareel yonent moo njëkk Babacar a ci topp boo demee ci mboolem xeetu yonent yàlla Muhammad ku am daraja ci biir xeet bi ku am ni Babacar nekku ci Babacar moom la yàlla wax fii ne ko saaniya isnayni yaa ànd ak yaay ñaareeli aji ñaar ji yow Babacar la boo ko defee nag ñaareel bi yëpp ci mboolem wàccuwaayu diine yëpp da ngay fekk ne Babacar moo fa nekk de Babacar moo uutu yonent yàlla Muhammad gannaaw bu fa yonent yàlla jógee Babacar mooy taxaw ci kanam di julli nit ñi te yonent ngi ci biir sàppe si di julli ànd ak moom loolu Babacar moo ko def yonent mooy ilimaan ju njëkk Babacar mooy ilimaanu ñaareel yonent mooy buuri julli ñi Babacar moo ko ñaareel ci doon buuri julli ñi yonent Babacar ngëneelam yoo xam ne kenn mënu koo sàmm kenn mënu koo emale moo jël alal mooy ñaareel yonent ci biir l'islam ci góor gu mat góor Babacar xëy na Aliyu dugg na Aïcha Ndey Xadijatu dugg na waaye kii xale la kii jigéen la waaye góor gu mat sëkk mat góor am nangami at mën a taxaw Babacar moo ci ñaareel yonent moo ñaareel yonent ci diine moo ñaareel yonent ci julli ba yonent jullee mu julli bon Babacar mooy ki nga xam ne moo topp ci kaw yonent Yàlla Muhammad mooy ñaareelam fu mënti nekk de mooy ñaareelam ci diine ji mooy ñaareelam ci addina bi ndax moo amee nguur gi gannaaw yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nguur gi nag bala koo amee indi na coow lu bëri gannaaw boo xamee ne lansaar yi ñi nga xam ne ñoo doon dimbale yonent ca Madina ba mu ñëwee bi yonent génne àddina ñu ne déedéet ñun nag kenn dootuñu ilif gannaaw yonent dem na kenn ku nekk rek da ngay amee sa nguur yi bopp de ne muhaajiriin yi nekk fii lansaar yi nekk fii waaye duñ fi nekk nag benn nit di ñu ilif bon fittal ñu ko yàgg na ci doomu aadama ba mu ko defee nag ñu dajee ñu waxtaan ne yonent ñun dañuy am suñu buur ñun lansaar muhaajiriin yi am seen buur ñoom muhaajiriin yi waaye kenn dootuñu boole xilif ñun ñaar de ba mu ko defee nag ñu nekk ci saqifatu bani saayid foofu lañ nekk daja fa di waxtaan ba mu ko defee Babacar ne Omar nañ dem nga gunge ma ci sama mbokk yële ñu waxtaan ak ñoom de bañ ñëwee Babacar daal di taxaw ci seen biir Omar mu ne bi may ànd ak ñoom di dem maa ngi lay di ut lu may layee pour wax ko nit ñi waaye bañ demee Babacar daal di taxaw rek ni ticcet wax ak ñoom wax joo xam ne lu Omar mu ne bu ma doon jéem wax jooyu ba sama dund jeex du ma ko mën yonent Babacar fàttali na leen ci alxuraan fàttali na leen ba ne muhaajiruuna yi ñoom humus ñooy saadiquuna ne yéen ñii lansaar topp leen as saadiquuna yi bon nag ñun ñoo leen war a topp wala yéen ñu war a topp ndax ñun ñooy saadiquuna
yéen lañ sant ne topp leen saadiquuna yi bon nag li mën a am mooy benn buur rek moo fi am te ci muhaajiriin lay bàyyeekoo bu ko defee yéen ngeen nekk ñaareel su ko defee nag ñu dal di ba mu defee xutbaam ba pare dal di ne nag yonent bàyyi na fi ay nit ñoo xam ne gërëm nañ leen Hamza toog kii ngi nii Ali ibn Abi Talib a ngi nii Aboubacar ibn Abdurahman ibn Awf a ngi nii Ousmane ibn Affan a ngi nii Ali ibn Abi Talib a ngi nii juróom benn nit mu lim leen ne ñiin ñëpp ku ngeen ci tànn rek man d'accord naa mu nekk buuru jullit ñi waaye ci muhaajiruun yi rek lay bàyyeekoo de ba mu ko defee Omar ibn Khattab ne Babacar keroog li mu wax yëpp loolu moom ma ci gën a soof ndax mbooloo moo xam ne daje nañ Babacar nekk ca man Omar ma di ko jiite loolu yàlla bu ma ko gis ci àddina ba mu ko defee nag Babacar ñu dal di jaayanteeg moom jaayante boo xam ne jaayante ci néeg booba rek la ba mu ko defee nag ca suba sabam jotee ñoom ñëpp ñu daje ci jumaa ji jullit ñëpp dal di jaayanteeg Aboubacar de mu ne jaayante démb bi duutoon jaayante ngir dajale nit ñi rek seen kàddu bu mu tasaaroo waaye nag tey jii mooy bis jaayante bi de da ngeen jaayante ñoom ñëpp ñu dal di jaayanteeg Aboubacar Sadiq mu nekk xalifatu rasulillah bon nag ñëw na nekk saniye isnayni ba mu ko defee nag Babacar Sadiq dal di falu nekk buuru jullit ñi lim njëkk a wax ci biir jullit ñi def na leen man yàlla def na ma buur ci seen kaw du dama leen a gën du dama leen a gën a baax du dama leen a ëpp xam-xam waaye lenn rek la su fekkee nekk naa ci seen biir doxal li nga xam ne moom la ma yàlla sant ci seen biir bu boobaa jàppale leen ma su fekkee nag def naa lu uteeg loolu nga xam ne moom la yàlla santaane bu boobaa yéen a moom seen kaddu fu leen neex def leen ko de benn waaye ne ko du kaddu dañ lay rey mu ne alhamdulilah bi nga xamee ne am naa mbooloo moo xam ne ñoo ngi ci Babacar daal di nekk xalifa yonent sallallahu alayhi wa sallam ñaari at rek la nekk ci xalifa yonent dal di génn àddina ba mu ko defee nag Babacar dal di dee Omar ibn Khattab dal di ñëw gannaawam ci ay xissa yu bëree bëri yoo xam ne guddi na te amuñ rajo yaqulu ba dana mu wax li saahib yi ñeel àndaaleem jëkki Babacar Sadiq naan ko laa tahzan bul jàq inna allah naka yàlla maanaa aji ànd la moog ñun yow bul jàq dara Babacar xamal ne yàlla nga ànd ak ñun de ba mu ko defee nag Babacar ci mbaaxam ci kaweem Jibril ñëw na wax ci Babacar moo mel nii tudd ko jikko yoo xam ne wax ba ne ko bu ma toogoon junne at di la nettali ci Babacar du ma indi ay ngëneelam mu ne ko Omar benn ngëneel la rek ci ngëneeli Babacar yi de waaye Omar moom itam ci moom la lislaam tasaaroo Omar mooy koo xam ne waxtu nit ñi werantee rek bu waxee bu alquran ñëwee ànd ak waxam moom itamit darajaam àgg na foofu Omar mooy ki nga xam ne keroog ba mu tuubee keroog la lislaam tàmbalee tasaaroo de yooyu yëpp ngëneelu yonent bi la donc ko defee nag bi nga xamee ne Babacar àgg na foofu ak yonent yàlla ne fa anzalallahu wàcc yàlla si kii de taw njàmbaaram nga alayhi ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam de yàlla dal di jox yonent yàlla Muhammad fit boo xam ne fitu yàlla rek la ci moom jàmbaar ba nga xam ne tiitut jaxasoo de waaye yadahu mu dëgëral ko mu dimbale ko bi junudin ci lël ay soldaar beneen di yu tukkee fa moo yaram tarawha yooyu gisuñ leen de yàlla dal di dimbale yonent ay soldaar yoo xam ne nit ñi gisuñ leen ci xam-xamu yàlla rek la ndax yàlla booy xeex ak moom yow ci sa bopp yaay doon soldat bi muy lim lay xeexee sa bopp de ba mu ko defee nag ay kawteefi yàlla ay kéemteeni yàlla wàcce ko ci yonent bi wàcce ko ci Aboubacar ñu mujj ragal ba ñuy gàddaay ba ñuy demee Medina de wajaala mu def yàlla kalimatal lazina baatab ñaaña kafaru weddi nañu yàlla as-sufla muy aji suufe de mu di luñ not yàlla dal di def nag yéefar yi seen kaddu dal di notu dara mënatut a yëkkati seen kaddu jëm ci kaw de yéefar ak lum rëy ak lum foor amut kaddu goo xam ne kaddu gu yëkkatiku la de kaddu yàlla rek moo yëkkati ko ñoom seen kaddu li ko yëkkati mooy mi ngi ànd ak fetal ak ay ngànnaay ak technologie loolu rek la ñu am ngir yëkkatee ko seen kaddu waaye kaddu bi nga xam ne nag moom boo wéeteeg yow mu ngi wax ak yow boo nekkeeg mbooloo mu ngi wax ak yow kaddu boo xam ne moo la not yow ci sa bopp moom rek ngay dégg kaddu yàlla rek la mën a doon de mënta doon kaddu goo xam ne technologie bu bees bii rek moo ko fi indi de wa kalimatullahi baata bi yàlla bi nga xam ne mooy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah wax leen hiya moom yaa mooy aji kawe de baatu yonent yàlla muhammad bi nga xam ne moom la indi nag te mooy laa ilaha illallah moom mooy gañe de loo mënti dégg ak lu mënti xew ak lu mënti am ak xeex bépp buñ mën a xeex diine
dañuy xeex rek waaye seen xeex yëpp du muy mujjee mooy l'islam mooy mujj faree kaw mooy not mooy am doole ndax loolu la ko yàlla attee kalimatul lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya baatu yàlla moo mën a kawe moo mën a not te bés dana ñëw baat boobu dana noot yëpp yuriduna an yutfi'u nuurallahi bi afwahihim wa yaaba allahu illa an yutimma nuurahu wallahu mutimmu nuurihi ñaar yooyu yëpp am nañ bon leer ak yàlla dana mat nam war a matee te mat na jama mal ànd ak nag lépp loo xam ne noonu l'islam yi def nañ ko ngir xeexee ko l'islam ngir du l'islam am bu mu am jëmuwaay bu mu nokki bu mu génn ba léegi ñi ngi xeex ñoom ñu ngi jël seen ngànnaay yuy mënti man di ko xeexee l'islam waaye di ko xeexee nag façon xeex boo xam ne dañoo def ci kaw diw ci kaw lem lañ ci diw ngay waaye boo mosee rek xam ne poson a nekk ci biir de ndax civilisation bi nga xam ne moom la ñuy xeexee l'islam mooy lépp loo xam ne dëppoo naa ak bakkani nit ci bànneex boo demee ci xale yi ñoom ñëpp ñu ngi leen di soxlaloo musique ak fecc ak pecc mu gën a bees ak ku dàq musique ak ku dàq fecc boo demee xale yi Sénégal yi li ñu xam ci tous musiciens yi Sénégal addina bi xamoo nu ñu am lu jeex doon xaaj parce que seen itte la te neex na ci ñoom waaye te liñ koy def nag ñoom dañ ko tëral ngir xeexee ko l'islam boo demee seen tëral yooyu yu bees yi presse bii ngay gis yëpp li ci gën a bëri mooy damm xoli jullit ñi ci l'islam léeg-léeg yàlla baax na ñun presse boobu amuñ ko ñun presse bu ndaw ñun amaguñ sax waaye boo xamee presse dëgg ci àddina bi ak doxam ci àddina bi da nga xam ne presse ci di tàggat pour xeexee ko l'islam pour tàggat ko xeexee ko lépp loo xam ne lu ci lu kawee nit ñi la parce que presse àddina bi yëpp boo demee ay laïc lañ ay laïcité yi ñoo ko moom te laïcité moom dëpp leen dellu gannaaw rek lay wax nit dëppal dellu gannaaw rek doo dara su ko defee nag gannaaw loolu la ñi ngi xeex ak seen jullit ak seen mën-mën ak seen kattan yëpp waaye terewul jullit rek lañ ragal l'islam rek lañ ragal loo wax rek ñu ne l'islam politique l'islam nangam l'islam terrorisme loolu yëpp dañ koo ragal rek te ndax ñoom baat yooyu ñoom ñoo ko fent ñoo ko xam ngeen bu ngeen jàngee histoire da ngeen gis ne am na guerre boo xam ne guerre 100 ans la am diggante France ak Angleterre ak pays Europe yëpp xeex boo xam ne lu nekk nag ci biir xeex boobu fentu na ci biir xeex boobu ci la terroriste yi feeñee surtout après révolution française terrorisme ci la feeñee boo demee itam yi ñuy tuumaal l'islam yëpp ci jamono boobu la xew jamono guerre de 100 ans jamono révolution française ak li ko waral yooyu yëpp boo demee Europe la juddoo ñoo ko xam ci seen biir la juddoo su ko defee nag lépp luñ bëgg a saboter rek dañ koy fàttaliku seen taarix boobu ñëw rek teg leen ko ne loolu lay tekki waaye fekk du ñun du l'islam xamut loolu l'islam xamut tooñ l'islam xamut nootaange noot nit ci dooleem parce que seen diine moo leen ko sant la ikraha fi diini fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur loolu mooy l'islam képp koo xam ne nag dafay noot nit ñi nootee leen da nga leen a nootee rek ak ay tiital leen boobaa nootee rek la boo koy nootee da ngay dee dem sax yooyu yëpp ay nooteel rek la yooyu amut li am yëpp mooy balligh ma unzila ilayka min rabbika loolu mooy lan ballighum anna allaha wahidun wa anna al jannata wa anna naara wa anna al imana yooyu rek dañuy jottali ñu dégg ko waaye nag li ci des nag li ci yóbbu nit ak ka cay yóbbu nit ak loolu moom nekkul ci loxoom mu ngi ci loxo yàlla de moo tax jamono bi l'islam xam-xam la xam-xam bu yaatu la xam-xam bu dëgër la xam-xam boo xam ne mboolem soobu waaye xam-xam surtout lu aju ci doomu aadama li ñuy tuddee science humaine boo demee fii ci l'islam àgg ñoom xamuñ ko sax ba di ci àgg ndax l'islam d'abord lim njëkk a def mooy nit ki wala xat karram naa bani aadama man yàlla maa teral doomu aadama gannaaw suñ téere loolu la wax ne yàlla moo teral doomu aadama bon lépp say dox mooy loo xam ne dafay feddali loolu rek ci biir doomu aadama yi ñu doxee ko te loolu mooy l'islam waaye nag comme que l'islam doole la te beneen doole ñëw na muy doole colonisateurs yi évidemment bëgg nañoo am xoli nit ñi de bëgg nañoo am nit ñi jàppale leen
moo tax danañ tëral woo xam ne lem rek moo nekk ci kaw waaye boo xasee bu lem gi jeexee ay naqar rek ngay gis ay métit de te mooy colonisateurs yi ak ni ñuy doxalee ci nit ñi de doxal nañ ay doxal yoo xam ne nit ñi jëriñoo nañ ci ndax njëkk gouvernement njëkk ñu am ay administration am ay gouverneur am ay commandant am ay commissaire fawda bu rëy moo nekkoon ci Sénégal waaye bi ñëwee loolu yëpp réglé nañ ko ba nga xam ne jeex na nit ñi am nañ jàmm loolu ngëneel la mbaax na ci ñoom la bàyyee ko waaye nag ngëneel la goo xam ne ñoom dañoo am xel léegi danañ préparé benn groupe boo xam ne luñ koy sant dem leen ca gannaaw Mérina ku ngeen gis mu génne Mérina rek dogal leen ko nangu leen li am dóor leen ko xupp leen tiital leen waaye bu ko defee ñu nekk ci àll bi rek bëri ba bugg a dee di xupp nit ñi rek di nangu seen alal ba nga xam ne nag dañuy jóg ñoom ne dañuy sori si nit ñi ca ñooña fekk ñoom ñoo leen fa monté woon su ko defee bu ñëwee rek affaire boobu jeex ñu insté wallaahu yàlla azizun aji not la mu ci nguuram hakimun aji xelan la mu ci njëfteefam yàlla ku not la kenn mënta not yàlla li mu bëgg rek mooy am te itam yàlla ku xereñ la lu nekk lu muy tëral rek xam na ni mu koy tëralee de anfiru buur leen xifaafan mu ngeen di way sigré wa siqaalan ak mu ngeen di way tayal anfiru buur leen xifaafan mu ngeen di way xoomal wa siqaalan ak mu ngeen di way ñàkk de anfiru buur leen xifaafan mbit mu ngeen di way lot wa siqaalan ak mbit mu ngeen di way borom doole de buur leen dimbale yonent bi wa jaahidu jihaad leen bi amwaalikum ci jur seen wa anfusikum ak bakkan seen te na ngeen jihaad fi sabilillahi jihaad boo xam ne seen bakkan yi ngeen di joxe ak seeni alal de baatu jihaad nag moom dafa tiital occidentaux yi ba nga xam ne ñoo ko déformé ba nga xam ne jihaad lu raglu la waaye jihaad du dem rek di rey nit ñi jihaad dafa am ay charte yu ñu koy tëralee ba yonent wax nañu ne gannaaw jihaatu sayf mu ne rajaatu min al jihaadil asgar ila al jihaadil akbar jógee ngeen ci guerre bu ndaw bi yéen a ngi jëm ci guerre bu mag bi ñu ne ko ban guerre bu ndaw rayante beeg deret jeeg nangam ak nangam loolu mooy guerre bu ndaw mu ne ko waaw loolu mooy guerre bu ndaw guerre bu mag bi nag mooy lan mu ne nga jihaat ak sa bakkan ba teg ko ci kaw yoon de yonent ak lislaam ak yëpp jihaatam yëpp mooy nit tegu ci kaw yoon rek waaye jihaatut pour rey jihaatut pour nangu alal jihaatut pour dara jihaat rek ngir nit ñi tegu ci kaw yoon de zaalikum loolu la seen xayrun moo gën lakum ñaar leen jihaat ci yoonu yàlla ngir samp lu baax samp lu dëppoog nit moo gën ci yéen bu ngeen xamoon de wala law kaana doon te nekkoon na nag ca xare Tëmboog bi yonent di oote ca xare ba nit ñi bañ a tayal naafeq yi tayal bañ a yëngatu bañ a dem yonent yàlla ne yonent bul mer bum la meroo ndax lan law kaana doon te nekk na génn ga jëm ca Tëmboog xariban di aji jege di aji yomb su fekkoon ne aradan di marchandise di bagage boo xam ne dafa bagage si àddina bu gaar rek la bon ñoom ñëpp danañ takku dem ca kaay leen ñu séddoo ji ñëpp ay buur dem ca de waaye kaay leen ñu xeexi jàmbaar gi rek kay taxaw de mu ne su fekkoon ne loolu la bon ñoom ñëpp danañ génn de aw safaran iki muy tukki xaas leen mu de aji yomb wala mu nekk tukki moo xam ne tukki mu dugg doomu la dem tuuti rek ko ñeeku génn su fekkoon ne loolu la boo tamit danañ génn ànd ak yow de walakin la tabaw kon tey ñu topp la walakin lu fi nekk baaw dat sori na alayhim ci ñoom ak suqatu def ma de waaye li xew daal mooy tukki mi dafa soreeg ñoom ndax jamonoy tàng jamono ju métti ba nga xam ne nit ñëpp ragal nañ de moo tax yo Tëmboog bañ a nit ñi bañ a génn dem Tëmboog naa fekkee yooyu yëpp daal di génn bañ a di tayarloo nit ñi walakin lu fi nekk baaw dat sori na alayhim ci ñoom ak suqatu def ma de wa sa yaxlifuuna nag danañu gëñ billaahi ci yàlla ñoom ñëpp ñu ngay gëñ billaahi buñ mënoon a génn danañ génn ànd ak yow wa sa yaxlifuuna danañu gëm billaahi ci yàlla law istata'naa doonte kon xatta nañu génn
ndax xaraj naa kon te ñu génn maakum ànd maakum ànd ak yéen su fekkoon ne mën nañoo génn yonent bi de xam nga rek dañoo sonn coono bi nit ñi njaboot gi billaay bu ñu ma doon a génn dañ génn ànd ak yow waaye rek xam nga njaboot geeg kër geeg feebar yeeg yooyu rek moo ñu garde te réewu ñoo génn de mooy waxi naa fekk yi loolu la ñuy layee de wallahu yàlla mu dana mu xam ne innahum ñoo ko ñoom la kaadibuuna way nar dañu yàlla xam na ne dañuy fen rek lu ñuy wax dara du ci dëgg de ba mu ko defee nag yonent bi muy wàcc te boog léegi rek am nit ñoo xam ne dañuy ñëw ne ko yonent dañoo bëgg rek nga jégal ñun ñu toog bañ a dem ci xeex bi ndax xeex bi ndax njaboot gi suñ gannaaw buñ génnee ñun rek ñooy góor ca kër ga nangam ak nangam ak nangam lay seeni lay bu ko defee yonent ne leen toog leen yonent ne leen toog leen ñuy toog ñu bëri toog de ba mu ko defee nag yàlla di yadd yonent ci loolu waaye yonent bu ko yàlla yadd dafay dalal xelam bam dal moo xam ne li ko yàlla di yaddee si nii merewu ko ci moo tax mu ne ko afallaahu jéggal na yàlla an ka ci yow wattul kat li ma lay wax si nii kat bu mu la tiital ndax yàlla jéggal na la ba pare li mu koy wax nag li ma ngir lan azinte nga digal lahum ñeel leen ci toog lu tax nga di leen ndax nañ toog mënoon a toog ba xam seen i mbir lan la nga loolu leen a jéggal waaye ñëw jéggal rek nga jéggal la yàlla baal na la bul mer ci bul tiit yàlla jéggal na la ko de xataa yatabayyana ba bit laka ñeel la alladina ñaaña sadaqu dëggal nañu de mënoon ngaa teelu nag def ndànk ba xam ci ñoom ñi wax dëgg ak ñi waxul dëgg de nga door a jël taxawaayu jéggal leen wala nga bañ leen a jéggal wa yàlla ma ta nga xamal kaasibina way nar ña bu ko defee nga xam ci ñoom ñi wax dëgg ak ñi waxul dëgg de laa yastasinuka di suti la alladina ñaaña yuminuna danañu gëm billaahi ci yàlla wal yow mi ak dikk ak bés laaxiri ba daa aji mujj de ñi nga xam ne gëm nañ yàlla gëm gu dëggu ci ñoom ñoom duñ tàggoo de gannaaw xeex ñëw na rek ñoom danañ ko waajal danañ ko préparé balaa waxtu wee jot fekk ñoom préparé dañ xam ne dañuy dem guerre yi de ñoom de duñ la tàggu añu jaahidu bu ñu jihaadat bi amwaalihim ci jur seen wan fu si makki bakkan seen wallaahu yàlla mu dana mu xam bil muttaqina ci ragal yàlla de yàlla moom xam nañ ñi ragal yàlla ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ de innama yastaazinuka naka dana diisu la ci bañ a dem ca xeex ba alladina ñaaña laa yuminuuna gëmuñu billaahi ci yàlla wal yawmi ak ko bés wala axiri ba daa aji mujj ñi nga xam ne ñoom ñoo lay tàggu bañ a dem ci guerre bi mooy ñi nga xam ne gëmuñ yàlla gëmuñ àlaxira xéefar yeeg naafeq yi rek ñoom ñooy ñëw di lay di wut ay lay yuñ dajee bañ a dem de wartaabat te sikk quluubuhum ay xol seen xol yi di sikki sakk rek dara taxu ci ñoom nangam loo gis rek seen xol yaa ngi nattale waaye nangam di nattale rek buur ne fahum ñoom yataraddaduna danañu déng fii raybihim ci cikki seen de ñoom ñëpp boo demee ñu ngay dellu rek ku la dàq sikkuloo rek moom nga gën a mën a déglu waaye mu ne nangam nga tegal la ci nu mu la gën a mën a sikkuloo rek gën la cee dugal ci biir de am na ay nit ñoo xam ne noonu rek lañ mel boo xamee amee ak jaaxle tuuti rek boo leen laajee rek dañ lay gën a yokk jaaxle dañ lay gën a yokk tiital dañ lay gën a yokk lëndëm waaye duñ la jéem a teg ci yoon mukk bu ko defee nag loolu ay naafeq yàlla mu ne naafeq yi ñoo meloo noonu de walaw araadu doon te namoon nañu ñoom naafeq yooyu alxuruj a génn ànd ak yow naafeq yooyu buñ bëggoon a génn sax ànd ak yow la aaddu kon tey ñu xaddu lahum ñaar leen uddatan ak xaddu de buñ bëggoon a génn ànd ak yow bon danañ ko waajal de walakin lu fi nekk kariha allahu sib na yàlla abbiasoom ak génn seen de waaye lu ci mën di nekk rek yàlla moo bañ ñu génn ànd ak yow ci teranga boobu nga jëm ndax ñoom dañoo gis ne ay coono rek la fekk teranga bu yàlla di teralee jaamam la waaye nag yàlla moo bëggul ñu génn ndax lan lu tax yàlla bëggul ñu génn fa sabatahum mu tayal loo leen yàlla tayal loo leen waqiila waxeef lahum ñaar leen uqudu toog leen ma alqaa'idiina ànd ak way des ña ca dëkk ba de toog leen ànd ak góor ñi ak jigéen ñi ak màggat ñi toog leen rek yéen ay toog leen rek ak ànd ak jigéen ñi ci kër gi ak xale yi ak màggat ñi bu leen dem yàlla moo leen téye ba demuñ de daw xaraju doonte génnoon nañu fiikum ci yéen buñ génnoon ànd ak yéen ma zaadukum dolli tuñ leen illaa xabaalan da rek yàq de buñ génnoon ànd ak yéen yàq rek dañ leen di dolli de
wala aw daaw kon tey ñu gaaw tey ñu gaaw xilaalakum diggante seen al fitnata yabghunakum danañu sàkku leen al fitnata fitna de su fekkoon ne itam yàlla bàyyi na leen ñu génn buñ génnee fitna rek dañuy taal ci seen diggante de fitna yoo xam ne daf leen di ragalloo daf leen di delloo gannaaw daf leen di gécci yooyu rek la ñuy bëgg a def ci seen kaw bon yàlla moo bëggut ñu génn ndax buñ dox tànk yooyu ci seen biir mu téye leen rek ba génnuñ de wa fiikum nekk na ci yéen samaaw na ay déglu xaakoon lahum ñeel leen de te am na ci yéen waa Medina yi ñoo xam ne dañuy déglu waxi naafeq yooyu am na ñoo xam ne ba naafeq bu leen a waa yow dégg nga mooy bu ko defee rek ñu dal di ci nekk rek di sottiwante mu ne te ñooñ di déglu naafeq yi am na ci yéen wallahu yàlla alimun aji xam na mu bi zalimina ci way tooñ de tooñkat yëpp nag yàlla xam na leen de laqad ibtaxaw ñoom sàkku nañu al fitna min qablu ca njëkk booy ñëwoon Medina ñu ngi doon def ay pexe yoo xam ne boo ñëwee Medina itam doo fi mën a taxaw waxal la bu ñu soppi la ka ñeer la al umura mbir ya jàllar bi nañ mbir yëpp jàng ko niñ ko war a jàngatee seet ko nañuy def ba nga xam ne bu yonent ñëwee du fi mën a toog dafay génn dem yoonam loolu yëpp jàngat nañ ko njëkk bi ngay ñëwoon Medina waaye seen jàngat yooyu yëpp ak seen gis ak seen tëral yëpp yàlla na saxal ko de ba liñ ci bëggoon amuñ ko de xataa jaa abadikal xaqu dëgg mbiram yàlla ak ndimbalam de ñu ngi nekk fa rek di jàllar bi rek ba mbiram yàlla ñëw ak ndimbalam ci yonent yàlla Muhammad wa zaharata not amrullahi mbiram yàlla woowum te ñoom kaarihuna way sib dañu ko de bam ko defee nag yàlla mbiram dal di ñëw mu not nag li nga xam ne moom la xéefar yi doon fexe yàlla not ak mbiram yonent mujj sell Medina mujj sell ba nga xam ne dara nekkatu fa lu dul mbiram yonent de Banu Qunayqa ak yeneen jii di éefar yi nga xam yahud yi nga xam ne nekkoon nañ fa di pexe yu bon di ko fexeel yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir yàq ooteem ñoom ñëpp yàlla xiir na yonent ci ñoom xeex na ak ñoom dàq na leen génne leen Medina Banu Qunayqa ak Banu Nadir ñoom ñëpp ay xéefar la yoo xam ne dafa guddi waaye lu bëri ci biir bu ngeen ko jàngee di ngeen ko gis wa minhum aji nekk la ci ñoom man yaqulu ko dana mu wax kooku wàcc na ci ku ñuy wax Jiddu ibnu Qays kenn la woon ci naafeq Medina yi yonent ne ko if jiddu waa luy sa xalaat ñu ànd dem ca xare ba dem xareeg waa Room yi buñ demee ndax nga cëru fa mu dal di ne yonent jégal ma man dama nit koo xam ne yàlla daf maa nattu ci jigéen rawatina nag jigéeni tubaab yooyu bu ma fa demee dootuma ànd ak suma sago dootuma mel nii bon nag jégal ma daal bañ maa génn ci bañ maa yóbbu de waaw mu koy wax nag isen dëxalal digalal lii ñeel ma bañ a dem ci guerre bi de wala tefti nii tëbul fitnaal ma de bu ma fitnaal boo ma yóbboo dag may fitnaal rek ci jànqi tubaab yooyu bu ko defee ma am fa fitna bu ma ci dugal de buur ne ala dëgg saqatuuroon nañu fitna ci ca fitna ñoom de dañoo daanu ca fitna ja de fitna jooju muy daaw na moom la bëggut a daanu ci fitna jooju la daanu de way na jahannama naka jahannama la mu xaytatun aji léem la mu bil kaafiriina ci xeefar yi de jahannama léem na keefar yëpp ba nga xam ne benn xeefar du pacc keroog bés penc de ñëpp yàlla dina leen léem dugal leen safara de yàlla ñu ci yàlla musal in tusibka nem jot na la yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasanatun ak noteel ak màng te suuf mu naqadi leen de boo demee guerre nag ba gañee am ndimbal ci yàlla ba pare indi say màng dafay naqadi naafeq yëpp ak xéefar yi woyin tusibka nem jot na la musibatun musiba ak niki dàqeer ak jafe-jafe yaqulu nañu wax ne xad axasna ñun de takkoon nañu amrana ak mbit suñu de ñu ne ñun de ba ñu yonent di génne préparé woon nañ xamoon nañ fi mu jëm dafay dem rek ngir tasanteeg ay noon ñu noot ko ñun xamoon nañ loolu moo tax rek ñu takku suñ mbir ne ñun duñ génn ànd ak moom de waaye te wala ñu dëdd waxum ñoom farixoona way dégg lañu ci musiba moom nga xam ne dal na la de yàlla wax yonent ne ko wax leen ñoom ñooñu di kontaan ci musiba moomu la dal qul waxal ne lan yusibana jot ci nu illa ma kataballaahu
ndare la dogal na ko yàlla danaa ñeexal ñu dara du ñu jot lu dul yàlla dogal rek ne danañu jot huwa moom yàlla mawlaana mooy aji méngoo sunu de wa alallahi ci yàlla fal yatawakkal na wàkkirloo al muminuuna way gëm ñi yàlla de jullit mooy loolu nit ku nekk dara du ko jot dara mënu koo jot ak lu ñu la fexeel ak lu ñu la noonu lu yàlla dogal ne dina la jot rek mënu laa jot li yàlla dogal ci yow nag moom foog mu jot la di lay jaar na sax ci seen façon yëf yooyu ñuy def yàlla mën na ko ca jaarale mu jot waaye rek na nga xam ne ndogalul yàlla rek la yàlla moo ko def yàlla moo ko dogal yàlla moo wax ne dina wàcc ci man wàcc ne ci man jeex na amatul leneen mu ne wax leen loolu de lii nag mooy première laaya yi nga xam ne ñuy tuddee al muawizatu saba boo ko jàngee Seydina Aliyu nee na boo ko jàngee benn yoon ci bés bu asamaan si doon daanu sax nga mucc mu ne nag bu ko defee képp koo xam ne jàng nga ko ci bés dara dal la boo ko gisee rek ne ko jox ma suma diye parce que yaa ko waxoon te bii dal na ma bu ko defee moom dina la ko fay de maanaam noonu la laay wéree ne boo ko jàngee ci loolu wa ci kanam ak gëm yàlla nangu dogu xam ne yàlla rek moo man bu ko defee yàlla dina la mucc de juróom-ñaari laaya la képp koo jàng bés rek dara du la dal ca bés booba de ak lu mu mënti doon ak lu mu mënti jafe-jafe yow dong ci mucc de xul waxal ne xal tarabasuuna muñatul déet ngeen di déet ngeen di nekk binaa ci ñun illa ihdal xusna yi ndare lu dul lenn ci ñaari ngëneel yi de yéen xéefar yi ngeen a ngi toog di ñu xaar di fuuglu lu ñuy dal waaye ñun ñu ngi leen di xamal ne li ñuy dal xam nañ ko ñun benn ci ñaar yii rek te benn bu ci nekk ngëneel la suñ demee jihaad dee dem nañ aljana jeex na ñu dem jihaad gañe màng ñaar yooyu rek mooy xew ci ñun de buñ demee ñu gañe ñu dem aljanna ñu gañe leen màng leen indi de moo nag li ngeen di xaar moom ci ñun du ngeen ko gis wa nax nun nag ñun jullit ñi ne tarabasu danañu fooglu ne tarabasu danañu muñandiku bikum ci yéen an yusibakumullahu bu jotalat leen yàlla bi azabin ci mbugal min indihi mu tukkee ca moom de ñun nag li ñuy xaar ci yéen mooy ne yéen yàlla dina leen mbugal de te yàlla dina leen mbugal fii ci àddina te dina leen mbugal ëllëg ci àllaaxira mbugalam àddina bi xéefar lu ko dal ci àddina rek métti na ko métti ba nga xam ne foog na ne fii de àddina deem fekkee mut foofa de bu leen méttee ci àddina mi muy mbugal moo xam ne munuñ ci dara su ko defee nag àllaaxira ñëw nag ñu door a àgg ci mbugal mu mag ma de mu ne yéen ñaari ngëneel la ñuy xaar yéen nag mbugalam yàlla rek ngeen di xaar mbugalam fii ci àddina yéen a ngi ci nekk mbugalam ëllëg ci àllaaxira itam nga xam ne mu ngi leen di xaar de aw bi ay dina ek mu mbugal leen ci seen loxo wala mu jox ñu kàttan ñu xeex ak yéen gañe leen jàpp leen def leen ay jaam bu ñu neexee ñu jaay leen bu ñu neexee loolu itam yàlla mën na koo def jaarale ko suñuy loxo de fa tarabbasu mu ñëndiku leen innaa naka ñun tarabbasuuna way mu ñëndiku lañu maakum ànd ak yéen mu ñëndiku leen rek ñun tam ñu ngi mu ñëndiku ànd ak yéen de xul waxal ne anfiqu dundu leen seeni xalal ci yoonu yàlla tawaan mbit mu ngeen di topp aw karhan iki mbit mu ngeen di way sibde seen alal dundule leen ko ci yoonu yàlla da ngeen ko dimbale nag yaay maa ngeen dimbale ko ci yoon woo xam ne yéen a tànn def ko jox nañ leen seen alal am ngeen seen alal laaj nañ leen ngeen génn ci asaka def ngeen ci lu baax li ngeen war a def yëpp yàlla nangu na loolu wala rek ngeen def ko ci loo xam ne karhan la jël seen alal di ko dugal ci yoo xam ne du ngeen ci jëlee lu dul ay bàkkaat jël sa alal di ko xeexee diine jël sa alal di ko xeexee nit ku baax jël sa alal di ko xulóoyee di ko xeexee loolu yëpp da ngay perte sa alal mbugal la moo xam ne mu ngi wàcc ci sa kaw su ko defee nag yaa ngi dimbale sa alal loo xam ne yaa ngi dundale sa alal foo xam ne ay bàkkaar rek nga cay jëlee de bon nag ñi nga xam ne ñu ngi dundale seen alal nangu nañ ni leen yàlla wax infiq génne leen zakate amwaalikum yéen a ngi koy génne tawaan loolu ku nekk xam ne ne yàlla daf lay dolli waaye nag bañ nga waaye sa alal jooju di nga ko def foo xam ne itam perte rek nga fay jëlee de dañu taqabbala defu nangu minkum ci yéen bu ngeen ko defee foofu nag yàlla du ko nangu ci yéen de innakum ndax lan innakum naka yéen kuntum nekkoon ngeen faasiqiina ñu de way génn topp yàlla de ndax yéen ñëpp da ngeen a gëmut yàlla de wa maa manaahum terehut leen
an tuqbala bu nanguwaat minhum si ñoom nafaqaatuhum ay dund la seen lu tax nag yàlla nanguwut seenu ndimbal nanguwut bañ na nanguwut dundule gi nga xam ne ñu ngi koy dundule lu tax yàlla nanguwu ko illa annahum ndare naka ñoom kafaru wedd nañu billaahi ci yàlla lu dul rek ñoom dañoo gëmut yàlla de wa rasuuli ak yonentam gëmoo yàlla gëmoo yonent ba pare ne da ngay génn sa alal di ko dundule ci loo koy dundule kenn xamu ko wala yow xam nga ko yaa ngi koy dimbale ci sa bakkan topp sa bakkan comme tubaab yi ni ñuy def ñu ngi joxe ay ndimbal yu bëri ci nit ñi waaye seen daraja rek dañuy sàmm ak seen bakkan ak seen yëkkatiku ya utal ko ay tur yu bëri nag tuddee ko humanisme humanité entre aide yooyu yëpp ñu ngi koy tuddee waaye fekk yooyu yëpp seen bakkan rek lañ ci topp de ngir yàlla taxul leen a jóg sampuñ ko ngir yàlla moo tax yàlla mu ne du ko nangul ñoom du leen ko nangul bu ko defee bu yowmal qiyaamati ñene seen liggéey yooyu yëpp fa jaalnaahu habaan mansuuran yëpp yàlla daf koy soppi ngelaw mu naaw duñ ci am benn yoon de ñi nga xam ne nag dañ doon def ngir yàlla yàlla moom ashaabul jannati yawma izin xayrun mustaqarran wa ahsanu maqilan ñi nga xam ne gëm nañ yàlla daan def ngir yàlla nag ñoom buñ demee rek fekk seen indaay fekk seen i yëpp ñu ngi leen ko sampal ñu ngi am jàmm seen yëpp a ngi leen wër ñuy bég di kontaan de uteeg nag waa safara yi nga xam ne ñu ngay yuuxu naan wa naadaw yaa maaliku iqdi alaynaa rabbuka ñi nga xam ne ñu ngi leen yóbbu safara nag dañuy mujj nag di oo Malik naan ko waaye yeb Malik ñaanal yàlla mu rey ñu dee benn yoon de ba mu ko defee buñ waxee loolu wax loolu ba bëgg a dee Malik ne leen qaala innakum maa ki rek foofu rek ngeen di nekk kenn du leen fi jëlee de bu ko defee nag loolu mooy utale ki nga xam ne gëm na yàlla di dundule alalam ngir yàlla ak ki nga xam ne gëmut yàlla dafay dundule rek ngir bakkanam comme ndimbal yi tubaab yi def rëy na lool xéem na nit ñi lool foog nañ ne lu mag a mag la ñuy def waaye seen bakkan rek la ñuy defal ak seen bopp ak seen darajaay bopp donc moom la ñuy liggéeyal waa utuñ ci yàlla utuñ ci yonent kii di def ngir yàlla nag moom yëgul sax ne def na ngir yàlla bu ko defee ba pare sax fàtte na ko ndax yàlla la ko jox yàlla jël na ko bu ko yàlla jëlee moom fàtte na ko ndax fàtte na sax ndax defoon na ko de wala yaatu na dikkal ti ñu ñoom xeefar yi salaata julli illa waxum ndara naka ñoom ku sala way tayal lañu waxtu woo toogee nga xam ne julli jot na dañuy nekk di yéexlu di sàmmantu di yéexantu ba nga xam ne waxtu bi passé na ñuy jóg rek dal di rëppal ay sujjóot ak rukkoo dal di ciy génn mu ne loolu yëpp jikkoy naa fekk rek la wala yunfiquuna dundule huñu illaa waxum dara ñoom kaarihuuna ndare way sib dañu dundule ga de su fekkee yonent nee na wala sëriñ bi nee na nañ génne alal ngir nangam dana am ñoo xam ne dañuy joxe waaye seen bakkan àndu ci bëgguñoo joxe dañuy joxe rek ngeen gis te nit ñi ne ñoom tamit joxe nañ waaye defuñ ko ngir yàlla de ñooñu nga xam ne ñu ngi def loolu dañ xam ne rek yàlla la ñuy jëflante wutoon nag nit ñi de falaa taw jib ko nag bu xéem la yow yonent bi amwaaluhum ay jur seen lépp lu ñu am ci alal bum la xéem de wala awlaaduhum du sàggen ay doom seen de loolu yëpp ay ci àddina bi rek la aju te àddina bi yàlla melalal nañu ko nee nañu laibun wa lahwun wa zinatun wa tafaaxurun baynakum wa takaasurun fil amwaali wal awlaadi loolu mooy àddina kaf caaxaan fo ak maa la ëppale maa la gën a mën maa la gën a xam maa la gën a loolu rek la ak puukarante wu ci kaw nit ñi loolu mooy àddina su ko defee nag lu seen alal yi bëri foofu rek lay feeñee waaye feeñewut feneen de mu ne loolu nag seen alal yooyu lu bëri bu mu la jaaxal de ndax lan innama yuridullahu naka dana nam ma yàlla an li yuazibahum ngir na mu mbugal leen bihaa ci moom fil xayaati dunya ci dundab àddina bi ñoom borom alal yooyu yëpp seen alal yooyu lu tax yàlla jox leen ko ngir mbugalee leen ci àddina gii ñu nekk ndax borom alal moo gën a sonn ci àddina bi ki nga xam ne amul dara ndax lan waxtu wi ngay jël sa àddina bi yëpp jox ko sa bopp ngir utee ko alal ngay déglu alal ngay waxtaanee alal ngay xool alal ngay nokki alal mooy tax ngay jàpp ka bàyyi yëpp alal moo la koy defloo su ko defee nag ngay def loolu ba dajale alal ju bëree bëri dajale alal ak ut alal
wattu ko wattu alal gannaaw boo ko amee ak waxtu woon ko lii moo gën a métti su ko defee yaa ngi wattu alal ji dërëm bu ci génn rek sa bakkan bëgg a génn ànd ak moom dërëm bu ci génn te génnul ci sa xam-xam sa bakkan bëgg a sotteeku ànd ak moom boo demee ci banque yi si ngay xamee loolu ba borom banquier boo xam ne mi ngi ci liggéey ba benn 100 francs réer ko ci xamut fu mu dugg bés boobu yëpp du am sago foog mu xam 15 boobu fu mu dugg de 15 boobu feeg leeru ko du dafay nekk ci ay jafe-jafe rek naka noonu itam borom alal itam alalam lu génn rek bakkanam génn xale na dem ci moom su ko defee guddi du nelaw mu ngi xalaat ci alal ji nu muy yokkoo naka la koy gardeek naka la koy sàmmee ba nga xam ne du yàqu ci loxoom bu yàqoo ci loxoom nag addinaan tukki na su fekkee nag yàquwut ci loxo da nga fiy nekk rek nekk jaame alal ji di garde guddeeg bëccëg lu ci génn rek te génnewut ci sa xam-xam sa guddi yàqu sa bés yàqu na bu ko defee loolu mbugal la moo xam ne àddina ji moom la alal di defloo moom nga jeex nga sa dund ut ko am nga ko ba pare fi mu nekk nag naka laa koy garde ba du génn su ko defee garde googu mooy gën a métti ut googa de mu ne moo tax bon nag alal yooyu ñu am yëpp bu mu la jaaxal de yàlla def leen ko bëgg a sonnale fii ci àddina ak ëllëg ci àllaaxira de su ko defee nag boo ci nekkee ci alal jooju ba xëy dee dara di xëy di dee yëg ne yaa ngi dee alal ji yëpp a ngi nii génn na ci sama loxo moomatuma ko bu ko defee ngay fàttaliku sa étage yeeg say oto yeeg say nangam yeeg yooyu yëpp gis nga ne c'est fini jeex na amatuma ci dara su ko defee métit boobu nga di ko métit ba dee ñëw nga dee ñu suul la nga taxaw ci kanam yàlla mu ne la yow de mayoon naa la ana alal ji foo ko dugal su ko defee mbugal moomu bala ngaa fistin bu nekk da nga ko wax fi nga ko dugal de su ko defee loolu itam nga nekk fa bala ngaa génn ci loolu kenn xamut nu mu toll mu ne mbugal moomu moom la yàlla la mbugal ëllëg ci àllaaxira de wata saqate génn un su may bokk ay bakkan seen boobu ñoom kaafiruuna way weddi lañu de su ko defee yàlla génne seen bakkan yi bu muy génn nag ñoom borom alal yooyu nga xam ne alal rek lañ gisoon fekk muy métti ñuy yuuxu di méttitu déegi ak méttitu alal ji ñuy tàggoot ak méttitu ëllëg àllaaxira la ngay taxaw loolu yëpp yàlla dina la ko dajaleel ci seconde bi nga xam ne yaa ngi bëgg a génn àddina bu ko defee nag bu boobaa amul dara loo fay def rek lu muy yëg ne perte nga yëpp buur ne wa yaxlifuuna danañu gañ billaahi ci yàlla ne innahum naka ñoom la maakum way ànd la ñoo yéen ci gëm yàlla ñoom naafeq yi bu ñëwee dañ leen di billaay man jullit laa wallaay man gëm naa wallaay billaay bu ko defee di gëñ rek waaye gëm naa yàlla kay jarut billaay gëm naa walakinnahum naka ñoom wa maa hum déet ñoom minkum ñuy bokk ci yéen de ñuy gëñ naan ci yéen lañ bokk yàlla de bokkuñ ci yéen de walakinnahum lu fi nekk ñoom xamun aw nit lañ yafraquna ñu danañu ragal dañ leen a ragal rek waaye gëmuñ leen de yaxleew yoji doona doonte gis ne ñu mal jë an wéeru waay woo xam ne dañ ca wéeru bu yonentu xootee ñu am fuñ làqu ji dem fa aw maxaaraatin iki xunt moo xam ne danañ fa dem làqu ji ba yonent du leen gis aw mut xalan iki xarafu waay boo xam ne danañ fa xaraw ba daw yonent bi la wallaw kon tey ñu dëdd ilayhi jëm ci yooyu de waxum ñoom yej maxuuna danañu gaaw buñ xamoon fuñ muccukaay bu ñuy muccee rek ba duñ gisanteeg yonent danañ gaaw dem fa de waaye nag loolu du leen ci musal de wa minhum man yalmizuka fi sadaqaati kooku lu ko wasal wàcc na ci ku ñuy wax al Jawaaz ibnul Jawaaz moo ñëw nee nañ yahood la nee nañ naafeq la waaye ku gëmul yonent rek la yonent di séddale màng gi mu ne xoolal yonent mi dof yi mbaam yi sàmmkati xàll yi day jox alal ji bàyyi ñu ñun sang yi kii maandu àddina nangam ak nangam wax parce que sàmm yi nga xam ne xamuñ alal xamuñ dara mu leen ko jox bàyyi ñun sang yi yonent maanduwut ñu ne ku ñuy wax Ibnu Jawaaz moo ko wax nee nañ aussi itam du Ibnu Jawaaz mais Zul Xuwaysira moo ko wax Zul Xuwaysira mooy borom digg lu sew a sew ñu ne kooku moo ko wax ba mu ko defee ne yonent maanduwut yonent ne leen bu ma maanduwut man kan mooy maandu bu ma maanduwut man kan mooy maandu ndax ku xam luy maandu ku dul moom sax amul bon nag moom rek moo mën a maandu ba mu ko defee nag waa ji bi mu waxee loolu yonent ba dëdd woon ko gannaaw di dem yonent ne dina gis ngeen waa jee di dem
dina jur ndigam lii ay nit dinañ ci bàyyi ko yoo xam ne di ngeen xeeb seen julli yi yéen ndax seen julli yi ñoom di ngeen xeeb seen jàng alxuraan ndax seen jàng alxuraan ñoom di ngeen xeeb seen koor ndax seen koor ñoom waaye bu ma leen jotoon dinaa leen rey ndax ay yéefar lañ ay naafeq lañ ñooñu mooy xawaar yi nga xam ne feeñ nañ mooy islamiste yi feeñ ak di xeex nit ñeeg man sunni la man ana salafi ana yooyu yëpp min haza dalal li nga xam ne yonent wax na dina feeñ ëllëg ci àddina bi dalalul inkaar dalalul kufri dalalul juxuut yooyu yëpp ay dalalaat la yoo xam ne nee na mu ngi bàyyee ci Zul Xuwaysira mi mooy seen maay mooy alxawaar ji xawaar ji nag ba léegi ñu ngi am bëri ba bugg a dee ñi ngay dégg ñu yëkkati seen bopp ana salafiste ya raajil salafiste ana salafiyun ana sunniyun ana nga lépp dalaal fii dalaal wa minhum aji nekk la si ñoom man yéen musuko comme ka dana mu xayibal la fi sadaqaati yi séddale nga ngay séddale kóllëre xalal yi de di ngay séddale xalal yi am na si ñoo xam ne ñu ngi lay ayibal naan yonent mi dof bi di jox dof yi xalal yi taxamuñ ko mu ne fay nootu dem joxeef na leen min ha si moom radu ñu gërëm buñ leen ooyee jox leen rek ñu noppi wooyu lam yootu nem joxuñ leen mi ha si moom ila am ti la fekkum ñoom ñu satu na way mer lañu ñu ngay jàmbatu wala ñoom donte naka ñoom radu gërëm nañu ma ataahumullahu ca la jox na leen yàlla wa rasulu ak yonentam waqaalu ñu wax ne xasbuna ñun de doy nañu laahu yàlla sa yuutina laahu xal na ñoo jox yàlla min fadli ci ngëneelam wa rasuli ak yonentam inna naka ñun raaxibuna way xemam lañu jëm ci yàlla de ñun dañuy xaar rek lu ñu yàlla may moom lañuy gërëm nañ yàlla nangu nañ yàlla atte bon lu ñu yàlla may rek loolu gërëm nañ ko de innama sa bokk ba defee nag yàlla dal di wax asaka yi nga xam ne wax na nañ ko génne mu ngi wax nag nuñ koy séddalee ñan ñoo moom asaka yooyu mu ne innama sadaqaatu naka saraxe asaka yi ngeen di génne ngir yàlla lil fuqaraa yi yàlla ñu ñàkk ñi de faqiir mooy ko am wala mooy ko am dara te lim am doyu ko loolu la imaamu Malik wax mu ne waaye ute nag Shaafi yi ne faqiir mooy ko amul dara waaye miskin mooy ki nga xam ne am na te lim am doyu ko yooyu yëpp mu ngi ko layee ci alquran ñu ngi ko layee ci alquran wamal jidaaru wamal safinatu fa kaanat li masakina bon gannaaw safinatu li masakin bon miskin yooyu am nañ dara ndax ñoo moom waaye la ñu am daf leen a doyut moo tax ñu tuddee leen miskin Ali ibn Abi imam Malik mu ne gannaaw wax nañ ne miskinan yàlla dafa wax ne miskinan za matrabatin koo xam ne dafa ñàkk ba suuf lay toog moom itamit foofu la dëgg ne miskin mooy ku amul dara mooy ku amul dara faqir miskin mooy ko am dim am doyu ko faqir mooy ko amul dara wal amilina ak way jëf ña ak ñi nga xam ne ñoo koy dajale di ko séddale ñoom itam am nañ cër wal mu'allafati qulubuhum ak ñuy miinal seen xol yi de xéefar yi nga xam ne tuub nañ bees ñu bëgg seen xol yi nangu ba mu tamit bu ñuy séddale asaka yi dañ leen jox wal ghaarimiina ak boromi bor yi ñi nga xam ne dañoo amee ay bor ñu jaaxal leen lool ñoom tamit dañ leen jox loolu wa fi riqaabi ak ci jotoo ak jaam boo xam ne dafa bëgg jënd boppam moom tamit danañ ko yox ci alal jooju de wa fi sabilillahi ak aji noonu la wal ghaarimiina ak way boru yi nga xam ne dañoo amee ay bor bëgg a fay ñoom tamit dañ leen ci sedd de wa fi sabilillahi ak ci aji tukki ci yoonu yàlla de ak ñuy jihaad ci yoonu yàlla te amuñ luñ bokkee ñooñu tam dañ leen jox de wam na sabili ak doomi yoon joo xam ne dafa dogu ay bokkam doom joo xam tukkikat boo xam ne tukki na ba gisatut ay mbokkam gisatut ay séddale waaye mu gis ñuy séddale moom tamit dañ ko ci jox de faridatan faratal na ko yàlla ak faratal minallahi mu tukkee ci yàlla de wallahu yàlla alimun aji xam la mu ci ay jëfanteefam hakimun aji xarañ la mu de allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallam dañuy dem fële wala dañuy dem fële